Assalamualaikum bok internet ko djegi tv sa foy soppe ak palé comme j'ai l'habitude de dire machallah amane bektelu yato yato ak contentement bu reuy te sewat ak yeen sama sañ sé nak mom munuma ci ñaka wax waaw parce que tay dañ ma guéné fi ci djesner ak brodé bu baax bobu voilà ci sama sœur bobu ci Saint-Ouen le monde Aminata chéri monsieur Kimbo ci France ma ngi lay ñaanal yalla voilà yalla na sa jamm yag ne nga ñoko niroole way xamna ne mala dakale ñaw sama bossa gëna jong ma sa boss kon nak wax day fin mais di le remercier bu baax vraiment ci serice bu bari bi xétu baax baax yi hein parfum yek yu kenn xamul yek yenen yi duma wax yépp ko wax rek nek wax kat dañ lay ñaanal yalla na sa jamm yag yalla na vraiment sa digënté mu ak monsieur Kimbo yalla teyel ko bopam tok ba sen seuti di len yobbu makka machallah ku nexa fek paris wax deug yalla machallah keur gi nga xamne bo fa deme limay wax do nam daray senegal ataya di di daw ciebu jeen yi di daw yu baxi ak ciura yu baxi machallah jek bobu nga xamne mom wax deug yalla fess na trop place am bëgguma sax wax lepp damay baye non rek parce que xam nga xamna donc ci yene bu bari bi ak teranga yu bari ñu ngi la ci remercier bu baax di la ñaanal yalla tok ba sama dom yoyu di la aw machallah nga lek seen jëriñ lu bare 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 machallah yobbu makka yek bi makka yek vilay yek auto yu bax yek lepp ci biir ndax mérité nga ko te monsieur Kimbo aussi fekke lepp wax deug yalla contane na trop fi nga joggé paré and ak say xalé jéggi wo ma fi dem hôtel am nga les moyens mais man nga dalal nek ak man ba sa séjour jeex ñu ci contane lu bare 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 wax deug yalla ndax am nga nak ay mbokk yu Dakar ku fi bax ku ne bok nga ak mom donc bo jëlé madame Thioy def ko ci sa xol tay ba mëna ñëw yak sa njabot yépp débarqué ci man wax deug yalla machallah honneur la honneur bu modul fatte ben yoon la ndax ku ne defal na ma lu ne nak gis nako waye bobu mom xamna ne sa la top des top boole ci ak say teranga ak say xéti bax bax yu dul jeex vaxi djesner yi brodé yi machallah lu ne rek nga jënd ne ma ñu nurolé ko nurolé nañ ko bam saf ma la waxon lool néna la man duma sol luma solat waye xam nga ne li mom faaw ma diko sol bam xotté ko duma ko jox kenn ndax jox bi moma neex ça me va droit au cœur donc ma ng lay ñaanal ma chère yalla na sa jamm yag et sans plus tarder revenons à nos moutons ci xéttu bax bax yi nga xamne toujours yeen ng koy xaar tay damay ñëw ak yeen ci Niger yu civilisé machallah xam ngeen ma yeen ma gëna xam ndax fuma genn ak yeen mu noy li ngeen di bëgg rek la leen di jox machallah ndax dañ koy jëlé fune diko défé nuné pour muy yexi ci yeen ma bëgg jégg ji wolu seen bop togué seen place ba fess del ndax ku fi ciof sa bop rek ñu ciof la kon nak fess leen seen place ba mu day ni ngeen koy fessé nak yeen ma gëna xam ndax jégg bu bari wu sumi kay du ñëmé lewto yeen ma gëna xam ki nga xamne pañam dafa ne mu tekki bagage fum tollu mu ngi créer ay astuce pour guenné bopam woné ay bagage am def ay salañ salañ am ak ay fémam limay wax waye comme nima koy waxe ki bari wul yéré du sawar xew dama bëgg nak samay jéek man bari ci mi kay nu né ba taxna sa su né yeen ng koy ciow bam saf daf ci am solo ndax dara xew ak dara baña xew lolu ci lal bala waye nak jéek bu né dafa am num wara teurije ci kaw lalam mako bëgg pire bañ na ci serif vax bañ na ci sax sœur bu wex sœuru nañ lañ koy waxé malikan yi sax dama ko ci bañ ndax néna len sangu teñu ko rek dafa doy am sa t-shirt bu baax wala sa body ñaari ngal yoyu dal di koy tajé rer téggé ko am no doxale ak mom rek daf ci doy waye kawlal bi nak dama bëgg nak ñu changer nak néna len ba ci talon yi ba ci défarat bop bi ba ci maquillé wu bi parfum bi bu dara dess machallah dafa wara am noy taxawé bam doy dama koy bëgg ci jéek damay bëgg jéek bu bari bagage lool té mën ko utiliser ndax lég lég nga jaay nit pañu mu né téké gumako lutax fo wat pour lan hein ay bagage dañ koy utiliser da ngeen koy utiliser ba mu neex ba bëgguma jéek bu redoubler comme ça ngeen di renouveler sen garde-robe mu né daf ci am trop solo ndax ko am lo sañ sé rek faaw nga bëgg ko woné ndax ku ci am solo bes ya ngi ñaan bës bu rafet taxaw ba nga am noko solo daal di taxaw donc fexele nit nek bi di beuri bagage ba sa suñu ngeen di bëgg woné sen bop daf ci am solo jommal alaaji bi fess xolam jaxase xelam ba fu mu tollu di xalaat ki tay fu ma wara genné ak am solo lembe xelam ba nga xamné fu mu tollu fi ta ma ngi mass dafa am solo man damay bëgg jégg gi dominer carrément man bëgguma vraiment ñu ñuy dominer ci lu mu munti doon man ma bëgg ñun ci suñu bop ñu jitu yor cravage bi yor drapeau bi en même temps di ciawé rek di def luñu saf ak luñu neex filalé daf ci am torop solo
kon nañu fexé di dox ci xéetu bax bax yi ndax néna len dara mo jombul suñu der yaram yi ndax liñu am ñoko mom ñokoy liggé ñoko wara lek ñoko wara savourer bam neex ndax ku fi dé rek ñu séddo li nga bay nañ nax suñu bop ba mu très bien man ci lool lay dox machallah demé est un autre jour suba ko xamul lu muy indi na tay neex parce que tay mo nek ci sa kanam tay nga maîtriser tay nga meuna gérer nañ gérer tay suba lu ñew ñu xamne yef yalla la nañ nango nonu machallah donc dama len indi collection bu ne mout ci sama chemise de nuit yoy nga xamne machallah dama yew de dafa jot ba ci souf pour ñuko bëgg amna nak ñu gatt ci ngeen ko bëgge rek yeena xam ba tay waye yew na waye nak yarax na nak mak yeen rek xamanté nañu machallah tout sexy une toute belle collection bo xamné yéna ma gëna xam dal gis ngeen nonu dama len di won rek to bi won len verso bi buñ ko salé ni kanam gi mel ak ni ginaaw gi di mel voilà xamanté nañ nak mak yeen comme nima len koy waxé yeen scream len rek da ngeen di scream rek yonné ma xamné bi ngeen di wax ciow bari wul di len nak djéglu tamen parce que temps yi vraiment message yi dépassé na no xamné franchement parler on peut passer toute une nuit de répondre message ta du yegg mota ñi nga xamné ñi ngi leen di ñaan am nañ possibilité di envoyer message yépp nañu am possibilité aussi di woté waxu may wa diaspora bi nak suma wax lolu ñi nga xamné ñi ngi Sénégal ben 100 francs dinañ ci mëna woté wax seen soxla suñu expliquer ñu comprendre leen aussitôt commercial bi jël sa produit def ko ci chercher jox livreur bi mu taal mu tum indil la wala ñu yobbu ko ci auto yi pour ñu indil leen ko dans les régions amul leen droit de xat xat lo ci WhatsApp bi quoi que l'on puisse dire li ngeen expliquer su léré rek dinañ leen mëna wax ni li la ñu jël ko yobul leen ko parce que mo gën ñi nekk à l'extérieur di woté yeen tamen ngeen di woté à ne pas finir di bayyi ay message muy saturé presque weekend bi mënu ñu won liggéey parce que on a reçu tellement de messages ndax néna leen ñun mën de rien ñu yegg ci ay millions de messages imaginez leen ku tok wara répondre loolu c'est pas facile du tout ñen ñi soppé yi la ñen ñi ñu bëgg bagage ñen ñi bëgg information ñen ñi ñu bëgg jox rendez-vous conseil mais pour kenn ni répondre len parce que je sens que même bu len commercial yi di répondre buñu am satisfaction biñu bëgg am ndax bëggé nañ madame Choy no xamné buñu sañon sa suné moy wax ak ñom manit ma di len xamal né fi ngeen ma tek fu ko raw la len tek numa sañon kuma envoyer message bala mo yegg ci sax ma lire ko répondre la waaw wallahi alazim duñu takaliko ak suñu téléphone té yalla xamna né muñu nekk à jour ci WhatsApp bi ndax appel yi ak message dul jeex il faut ñu comprendre ñu ndax bëgg bu ne yëga koy fay buma sañon kuma envoyer message rek ma répondre waye damay waxa yalla xamna né damay nan ba sama biir bi melni kuy waja dem maternité ndax wax ju bari ndax répondre message bëgg nekk à jour ak bëgg leen satisfaire bu bër set dama koy def leg leg ba julli jot ngeen xamne lu metté metti la ma len di ñaan day ñu comprendreante parce que tant que ñuy comprendreante du metti mais lele nga tassé ci ko xamné da fay nerveuse ba namuy waxe yow da lay lenn contane te mënuñ ci dara ndax nak wa deug yalla su ñaan nango rek sonal borom on est à plus de 20 000 contacts ki sama téléphone imaginez un peu 20 000 contacts plus de 20 000 contacts noy mëna jema waxé ak ñep ku ci nekk ak ay 10 messages am 15 ak ay envoyer photo yu ken xamul c'est pas facile du tout il faut ni comprendreante le 76 aussi 140 0209 dañ ci dan envoyer message mais xamna né dañ obligé sax dissoudre WhatsApp bobu parce que li tax moy ñu gaay dañu envoyer message ci 080 bi demande envoyer ko ci 76 140 bi ça ne sert à rien parce que ben message mëno ko jot ci téléphone yépp muy saturer sa ay téléphone alors que ça parle de la même chose donc lool yi nañu ci jappalé ngir yalla dama né won WhatsApp 080 bi international la mais légui ku né xamna ni ñepp ci lañu envoyer message donc xamna né pour gérer ñaar téléphone day xawa difficile je serai obligé de dissoudre le 77 676 0726 xamna dina ko def parce que wax deug yalla metti na trop 77 140 autant pour moi 0209 donc lolu c'était une parenthèse pour ngeen comprendre ndax bëgguñu vraiment kenn envoyer té duñu répondre yaakaar na né mu ngi jël sama cameraman voilà donc c'est ça bon dama dajji non rek pour won leen couleur yi ni mu ñëwé couleur bu nekk ak kiyam bi c'est le noir robe courte la ak broderie bu rafet ak ceinture am bobu c'est très sexy masha Allah voilà machallah bi aussi amone nagn ko indi wat nagn ko parce que gis na ne momi nekhon na len trop machallah robe bi dafa ni mu defé ni ak longam bi mu long yépp ay fente la def dafa def ay fente ba ci souf c'est à dire souf gi nek robe bu fermé wu voilà bo len ci jël rek da fay ubbe ko ndax di noir bi amone na fofu bi andon ak gaay su la jogé nga jox mako mo won len ñu am une idée ci design bi
je pense que moungi won ci ci carton yoy bon nako tek fi le temps ma meuna compléter walé voilà donc mom mo nek nonou momit couleur bobu rek la am bi aussi robe longue la mais c'est très beau gis ngén ko machallah wa jotalé mako ni c'est très très beau gis ngén ko nonou par rapport ak bima len won sank mais bi mom robe longue la machallah sanni mako rek mu ñew jaru centre bi y a pas de souci dama koy talal rek donc bi la pour ma won len ko ngén am une idée ci ñi nga xamné non la mel gis ngén ko nonou souf gi dafa daf len ko yombalal torop da ngén di bandi rek yen bandi wo len sax rob be len gëna bandi yen tok len rek gis ngeen nonu ma sha Allah ñawuñu ko daf ka def pas franche rek nonu mu wacc et puis ci ginnaw dafa def comme soutien dañ koy fermer rek nga bayyi voilà bijoutier bi gis nga pour ñen ñi wax duma jot ah kay dina jot parce que tout temps damay soralé lolu né xamna né man dama am tendance ak big size si donc je suis obligé de faire tout ce qui est vraiment grande taille pour me mener satisfaire sama clientèle donc robe baangi nonou vraiment c'est très joli et c'est très sexy yene ko gissa sen bop yene beug len rek comme nima len koy waxe machallah meun nga ko delo ci say échantillon ma delu wat ci sama ay model bu gatt bi ma len wonone bi bu rouge bordeaux la voilà j'ai pas trié nak dama guéné rek di len won pratiquement moy lool bi robe longue la mom tamine gis ngeen ko nonu ci design bobu amna aussi ay différence ci couleur yi voilà bu ngeen xolé bi rouge bordeaux le ak noir bi nek noir unique mais couleur yi quand même amna différence ci nima len koy woné ni attendez je vais vérifier voir voilà bi aussi machallah gis ngeen ko nonu bi blanc rek mo ci am taille yi aussi magna nek na ay taille standard yo xamné ñepp la jot mais c'est vraiment très très beau robe bu rafet la c'est en dentelle noy na ci yaram ba paré machallah robe tendance période bi la machallah OK gis ngeen yi c'est vraiment très très joli machallah robe yu tendance la yi andi won nako fi sax mais mom mi taxawul won parce que gaay mom dañ am tendance bëgg lu bax lool am nañ ci droit voilà yi won na len ko ba paré bi aussi gis ngeen ko ma ñew ak yeen ci robe velour yi voilà bi robe bu rafet la mom tamen cam xolal ndax zu mel namako c'est en grande taille aussi machallah mu ngi nonu machallah toute belle matière bi velour la couleur bi dafa rouge bordeaux comme ni ngeen ko gisee ci ki bi rouge bordeaux la ak noir mais machallah c'est tout beau robe bu rafet la vraiment robe bu rafet la